léegi sànq da nga wax lu am solo mu concerné wàllu formation bi di wax ne ñi nga xam ne ñooy promoteurs yi autorités yi waru leen bàyyi ñuy recruter n'importe comment donc dafa mel ni foofu tàggat gi lu ci am solo la parce que boo xoolee ci biir transport en commun yi chauffeurs yi dinañu dawalee nu leen neex ay excès de vitesse ak yu ni mel même bu fekkee ne am na ay mesures yoo xam ne autorité waroon nañ ko jël yaa ngi wax sànq défaillance yi nga xam ne moom moo concerné décision yi ñu war a jël te jëluñu ko donc formation boobu lu ci am solo la de ci wàllu dawalum oto bi ci transport en commun yi. moo war a jiitu. wax naa ko léegi am permis taxul nga mën a dawal te tali bii du pour jàng dawal. bu fekkoon ne organiser nañu le secteur bañ kaa bàyyi en rade ne catégorie sàngam bi nit mun ko dawal te amuloo diplôme boo xam ne bii da nga génn ci centre de formation muy les bus les gros porteurs muy bus muy camion. kooku moom ñun syndicat bi dañ ciy d'accord ndax yow même boo amee sa poids lourd da ngaa war dem defi recyclage ci centre de formation boobu. dama koy wax ba di ci xaw a réeroo ak suñu mbokku auto-école yi ñuy wax ne formation bi ñuy def ñun ci sur le tas amul njëriñ moo fi indi accident yi mais bu fekkoon ne tey jii état mayoon na leen doole bala nga am permis jaar ci auto-école yi kon accident dafay jeex may leen non du ko jeexal ndax te du ko jeexal man jàpp naa ne auto-école yi samay xarit lañu mais man doon naa jàpp nañu d'accord ñu jàngale nit ci code de la route parce que seen métier la mais bu dee pratique la mënuñu ko. mais est-ce que du am jafe-jafe bu fekkee ne yow jànguloo l'école bëgg jàng code de la route ndax ci niñ ko nafaree ci tubaab lañ ko defee. waaw non am na système. boo xam ne bii ci langue yi. d'accord boo examinateur bi day wax yow ci olof. kon yaakaar naa ne dootul problème mu langage. mais xam nga yow mosoo gis. muy taw. nga auto éco romb la doo ko gis. guddi auto éco romb doo ko gis. waaw mais comme ñoom bu ñu nee nag ñoom nit ñi nañ jaar ci ñoom ku jaarul ci ñoom mënoo te ñoom ñi ne ay moniteur lañu ñoom jàng nañ ba xam ko koo ci tegaloon camion bu yëpp 40 tonnes na ko taal ko ma may la ko du ko taal. koo ci taxawaloon bus na ko taal ko ma may la ko du ko taal mais kooku nag nan la mën a jàngalee ba kooku war a mën a dawal bus ba moo dawal camion ça veut dire que naxante moo am ci réew mi. yow mën ngaa génn école loolu mën naa lekk si métier mais oto ba ngay jàngalee oto bu ndaw la. oto école yëpp oto yu ndaw la. te ñoom ci ngay nekk ba mu xëy ñu jox la transport en commun. kon maanaam ki nga xam ne dafa war a dawal catégorie bu mag bi moom dañ koy jàngale ci oto yu ndaw yi. xam nga li ma doon d'accord mooy li ma la wax dama ne bu génnee auto école. ba mu génn sur le tas comme ñun li leen di former dafay jaadu comme ni ma ko waxee rek état def région bu rek mu def benn centre de formation boo ñëwee man góor ko ma am naa tey jii ket sama poids lourd ba sama transport en commun mais j'ai opté maintenant pour conduire le bus ñu ne non. am nga permis bu ko mën a dawal de mais amuloo attestation bu war a ne yow mi tu es autorisé à conduire ce bus là puis que boo koy def dañ lay jàngal ci bus moo xam guddi la moo xam bëccëg la moo xam day taw la moo xam lu mën na am na centre bi da lay du la defal théorie rek da lay defal pratique encore ngay arrière di nga xam ne c'est les formateurs mën nañ laa jàngal boobu jógee yow booy dawal bus di nga xam ne yow mii mokkal nga bus bu dee camion la ñu indi un gros porteur le max 12 mètres ñu dafa lay pratique ci 12 mètres boobu ba sa loxo sa xam-xam man ko boo léegi bu ñu la joxee oto nga mën ci am mucc wala génn sa zemin rek ak sa permis mu tooy xep nga dem port ñu ne la camion baa ngi ne demal mais boobu sax moo xaw a tane mais da ngay xool ki jàng ci Ndiaga Ndiaye ba am transport en commun yorul oto bu mu dawal il a toutes les catégories nga xëy na ko bus bi demal ak moom mu war ko c'est des risques il am picc am na diplôme bi ko mën bi ko autorisé pour mu dawal ko mais expérience bi eggul foofu. parce que oto yi tolloo wuñu kon doon bàyyi sax ñi nga xamante ne doon dawal am apprenti bi nga xam ne ci camion la nekkoon mu génn sax nga jox permis nga dawal ko muy dawali camion moo gën koo xam ne ki ci bus ci transport en commun la jógoon ou bien mu départ ci benn camionnette jàngal fa am métier nga bëgg kaa jox un gros porteur ça c'est grave moo tax sa région bu nekk état dafa war def ay centre de formation ci au moins ñu spécialiser si wër si mieux gis nga loolu lépp bu jàlloon tamit sëñ bi gis nga bopp day ànd ak borom résultat positif ñëw mais bopp bu àndul ak borom ku leen mën naa produire un résultat positif da lay nax sa bopp nit ñi il faut ñu encadrer leen si xam ku feebar xam fooy fajoo yaag sa njaboot xam heure booy xëy xam heure booy wàcc c'est lépp nga teg ci yoon comme bon travailleur. loolu dina tax nit ki lu mu def ñu ne moo ko tey mais da nga may indil nangam baa ma nangu sama oto moo xam ci marchandise la moo xam ci transport la nga bañ ko nangu sa oto
ngay def li nga mën ak li nga mën boo war a noppalu doo noppalu te loolu lépp état ñun leen koy wan ëllëg ko ñu dugg seen loxo ci pour encadrer loolu non seen yoon nekku ci. d'accord voilà d'accord léegi sànq da nga wax itam lu concerné dawal bi dañuy gis ne aussi gros porteurs yi wala boog transport en commun yi nga xam ne ay bus lañ da ngay gis chauffeur bi boo ko xoolee da ngay xam ne xale la mais loolu aussi est-ce que yoon la ci ñu jox benn transport en commun koo xam ne maturité bi amu ko ñu jox ko mu transporter ay nit ñu bëri est-ce que foofu aussi am na ay seetlu yoo leen ci def wala ay propositions yoo leen ci def ngir mën a changer loolu parce que bëri na ñu koy gis. non man d'accord maa ngi bëri. man damay jàpp ne c'est pas un problème d'âge. d'accord nit ñi seen mentalité mooy egg fenn fi da ngay gis magam jëmma mel ni góoruxuma nekk une personne irresponsable. nga gis un jeune de 25 ans être responsable. effectivement dans l'armée da nga gis. Tu vois des jeunes qui conduisent des bus. Tu as vu des jeunes qui conduisent des camions. Dans l'armée, c'est pas un problème d'âge, c'est un problème de niveau et de compréhension et de nit la mën a doon. moo tax ma ne du problème âge. dama d'accord daal képp koo xam ne que am nga permis nañ la yóbbu ci catégorie boo xam ne bi moom nga war a dawal ñu former la ca loola. dama ne boo génnoon avoir votre doctorat en communication. mais kenn du wax ne la personne là elle n'est pas intellectuelle mais am na foo xam ne fii bu la fa yóbboo cette personne là elle sera nulle.